خائدنا فقلت مستغفرا والله ساترنا استغفر الله جل الله خالقنا باري البرايا ومحيي العاصم الرمامي وهو الرحيم الذي ما زال سائقنا لما نفوز به والظلم عائقنا هلا نتوب إلى الغفار فاترنا استغفر الله جل الله رازقنا استغفر الله جل الله رازقنا المنهم المفضل الموصوف بالكرم هل تعلمون بأن الله ناصرنا غدا كما هو للأهوال يسرنا فكلكم فليقول خوفا لباعثنا استغفر الله جل الله باعثنا استغفر الله جل الله باعثنا ليوم مفضى من الأملاك والأمم توبى إلى الله توبى إلى الله توبى إلى الله واعتادوا ملاتفة توس قلوبكم قومي مكاسفة فكلنا فليتب يرجو مسادفة استغفر الله أضعافا مضاعفة مما ذكرت من الأجناس والقسم الحمد لله لما خلق دعوتني من بعد ما كنت ذا فقر وذا درري حمدا يكافي مزيدا منه في العسر ثم صلاة على المختار من مدري خير البرية من باك ومبتسم خير البرية من باك ومبتسم محمد رسول الله خير البرية من باك ومبتسم اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي ورحمتك أرجى عندي من عملي اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي ورحمتك أرجى عندي من عملي اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي ورحمتك أرجى عندي من عملي اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت وأعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والجبروت سبحان حي الذي لا يموت سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان الله سبحان الله سبحان الله وبحمده عدد خلقي ورضا نفسي وزنة عرشي ومداد كلماتي ومداد كلماتي
ومداد كلماتي أيا سودان جوجلين دغلو موسى متق في مصطفى من تداسين أيا سودان أيا سودان أيا سودان جوجلين دغلو موسى متق في مصطفى من تداسين gëjoon naa way ngir ñi sàcc taalif te seeni baay sax ferun baasin fayaasin su bokkun waaye xuddoosun réewi soo daan gumba yi xeleeri sax di palam tuyaasin ku lay jaay taar ku lay jaay taar ku lay jaay taar ku lay jaay taar na sam xel dem ci muhammadu rasulillahi kataaru ba yàlla yónnee ko saaru yaasin ku lay jaay taar na sam xel dem ci noorun sirajullahi lampu gaas ba yaasin ku lay jaay taar ku lay jaay taar na sam xel dem ci hadi ke gindi sa maam yi réeroon woon la yaasin ku lay jaay taar ku lay jaay taar ku lay jaay taar na sam xel dem ci Musa ku lay jaay taar na sam xel dem ci Musa ki gindi sa maam yi réeroon woon la yaasin Cheikh Moussa Kanana way nda mala gattoon te getti waa Faas saraw yaarami Faas ak ijaali mu kunaas ala lam tarayna ya misla seyxi kamalan wa jamalan azala wasxi Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas na ngeen déglu bindam bi borom aras maas pirim jës bu ma la wax danaa ko ñambaas ba ngeen xam ne Sëriñ Bamba laa dirambaas Sëriñ beka nuroog Mustafa ba ciw mool te deexul wanguloon sa taxul ba dim njool sa gaaye tiña ngattey na muy jatteg maar te baatam dani collit ba tiimi la xiyaar borom tuube reyul tuuti wuloon gàttuloon ba dib duñ bu daare du ko kekkul dadaa sa xoomuñ dëkkoo bisana yaw sëra lay dem aw siraju salamin la naara lay dem dadaa muuru di yor yetti kaala yi ñoor rawan yaa nga ko daa fete wàllu nday joor su muuraay ba ne mel xet si kim ba ni laas di saflaar yu mus moo ko jekk ay faas borom tuuba xeesul woon bañi pecc fa ful dem ñuul yaram waa karat tax mel ni jaani ngoolool taab xar kanamam day nuroog goros naar sa nuurug bakkanam day nuroog magum weer gëtam yaa gën a lamsal durog di geesoo borom kersala woon daawul dox di riisoo melaw tànk yerinkul lasul faful nooj saxom njàppataxoon lex ya lax ba sewruuj te jéegoom ya du jéggeeti yoonu jàkkaam ca tempam mala xalaate yoonu lislaam borom taar bi le semmal na saaru mbargaan tabaraka ma jàngal ko saaru furxaan te semmal naña daaway harab ca daymaan te jeexal naña daaway hajab ca soodaan te yaaram ifi daaway nga ne li haddinaan kabu sayruwa kabun gewal baasaan bu tawreetu ñëwaatoon nga mel ni Muusa xaan nga yeesal ba mel ni Mahmoud sa géeju hikkamit raw na géeju Luqmaan sa waxtaanu hadiis it sewal na Nu'maan xasaayit yi nga taalif ma nee su ko mool ajaayib yi nga feeñal ma nee su ko jeel te ko tëf li sa lor wi tofal ko busra mu taggook lori duniya kasaako uxra mu tàggoo ak lori duniya kasaaka uxra
ku neex baat na ma ñëw wayle sangi Tuuba ku leen way bu nu faddoo nu tabbi Tuuba ku leen way bu nu faddoo nu tabbi Tuuba mooy doomi Sëriñ Bamba yi nu yaakaar ba ngeen xam ne Sëriñ Bamba moo di Muxtaar njëkkeel Ahmaduna Mustafa madib taaw ba ngeen xam ne juuren wi ngeen bayoon daaw ca tànnam gala def Mustafa mu dib taaw mu tànnaat ko lu buur tànn weesu naa ñaaw Cheikh Moussa Mbacké sëriñ been ko tànnal ci biiri tànnit jiwu tànn du jur bu se mbaate mbelit fara it yamu daa bay ci tooli l'islam fabal gopp ta doomal sa saale saw jaam dama sob di ko wax waaye raw nga say maam ku Muusa di sa way kat dangaa niroog dem ma far noppi ne say ndam xajul ci xirtaas te jébbal fi Sëriñ Fallu Mbàkke taas banu balla nu juumun bi dew saful weer Sëriñ Faddilu mooy weer wi leen di jox leer alil Faddilu misun fala taqiisu ximaaran bi jawaadin fa saara yisu na ngeen seeri ni feek jànguleen siin ba Sëriñ Faddilu laay def Sëriñ Tuuba Sëriñ Faddilu laajal lu la neex laaj ku Cheikh Bamba di baayam lu kon neex laaj Sëriñ Faddilu yaññal ku la neex daaj ku Cheikh Bamba di baayam dafa yaay ngaaj faraay yi Sëriñ Falli luy ramoo jaam amul cem su ko lambo ci yoonu islam ma feeñal fi Sëriñ Baara Mbakke moo baax lemin doomi lemin ndaw boroomi xar baax xaarix yamu lambo sewal na docteur lu ay wopp bu tëfle nga wer ba def buur borom baati na koy xam la jël na diiwaan ndëggom baak taxawaayam ba doy na keemaan biriji le hiri xaaba rijaali jalla kama je sama daaral mulumi jalla mooy yaamu ka badrin ni leen ko taafeer basirooy suñu mbég leel ja day nuroog weer ba baay bay bëgg a dem géej la feeñ ci dunya atam ji se si moo jay tubaab yi bon ya ba muy dem la ko def muy mbégum ña doon jooy turam wi dogon ak moom xolum murid sooy basirun wa nasirun li kulli ray sharifun wa sarifun bilam tirayi basirun wa nasirun bilam tirayi sharifun wa sarifun bilam tirayi borom Tuuba daf may xamal lu ma xamul ci du si géeji xam-xamam di ma amal lu ma amul di ma wutal di ma wattul di ma digal di ma tamal nangoo yamoo ki ndigalam borom Tuuba daf ma yërëm di ma defal di ma jariñ di ma teral def ma mel ne ku ñu fal ku tabbi bee yi ngërëmam borom Tuuba daf may dugal fu may musal di ma fegul lu ma ragal ku jëm fi ma naki fetal mu boole digali waram borom Tuuba di ma seetal ci waxi bañ bu ku ma yéene jëfi bañ mu ne ko tef mu ne suluñ daanu te tuppul fetalam borom Tuuba daf may xëccal di ma jañal di ma tayal di ma tayil di ma ubbil bunti xeewal fan ma ci biir roqi ñoñam ni ma yëg kenne uma tuy wan ma boppam ma di koy te di ko kañ mu di ma may ni ma yoxoo si biir xolam di ma fegul pexe mu ñaaw di ma teral rek daw di ma teral sama gannaaw di ma teral sama kanam di firu siñ bu may fajal di garabal di ma ragal di ma feral lu may sonal mu teggi nu njëm di ma toggal di ma yakkal di ma ràccal di ma sefal di ma tibbal di ma leel ti bi ñu barkeelu gonam borom Tuuba daf may bégal di ma seral di ma xàccal di ma dalal di ma fayul di ma moyul kenn du ma yab fi kanamam borom Tuuba bu ma yeb kenn du ma yeb fu ma fi jëm du ma yeb sama gannaaw sama yeb xanaa na mel bu nanam man Samba Jaara maa gërëm sama sëriñ dana xorom way wi ma way ci waa këram ñoom gërëm ñoom xorom Seex Samba Jaara may leen maam Samba Jaara leen
may la Samba Jaar may la Cheikh Ibra Fall raw naag ma samta defu ko jot Bamba ko sempi mu raw yaram binam Fall Cheikh Ibra Fall raw na Cheikh Ibra Fall raw na ak maasam te defu ko jot Bamba ko sempi mu raw yaram binam Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibra Fall raw na ak maasam te defu ko jot Bamba ko sempi mu raw yaram binam Fall inna suyooxa wa ashabu suyooxu man Cheikh Ibrahima Fall ñooy say jaraaf yaa di chef yaram binam Fall Cheikh Ibrahima Fall in xalat dayfun salaamun hinda babi kaza may yaa di saafonte ak moom Cheikh binam Fall Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall xad shaa zikruka fi sharqin wa fi xarabin Cheikh Ibrahima Fall sa tur wi dem na basam yaram binam Fall lakal wilayatu bayna naasu zahiratun Cheikh Ibrahima Fall sag walli yoo njëkk a feeñ yow yaram nga nam Fall sag walli yoo njëkk a feeñ yaram binam Fall law yam don shuara kulul kirami man ma wayla man ya masaf yaram binam Fall adduna ya kamanor xamoonu baax xamoolor lu fi taxaw da nga koor saw melokaan namul solo adduna ya kamanor xamoonu baax xamoolor lu fi taxaw da nga koor saw melokaan namul solo ku dib jullit jooy le ma sunu sang bi dem na buna bun gisate Sëriñ Saaliw yowmal xiyaam la deyoo xamal ku dib jullit jooy le ma sunu sang bi dem na buna bun gisate Sëriñ Saaliw bun gisate Sëriñ Saaliw yowmal xiyaam la deyoo xamal ku dib jullit jooy le ma sunu sang bi dem na buna bun gisate Sëriñ Saaliw yowmal xiyaam la deyoo xamal Sëriñ Saaliw jooy naa ko jooy xol yu foor man ñàkk naa wursu foor man ñàkk naa Sëriñ Saaliw man ñàkk naa wursu foor man ñàkk naa wursu foor man ñàkk naa wursu foor jant la woon moo taxoon mu muur leeru biddiw yi yow xamal Sëriñ Saaliw sunu cër yi weet na xol yi weet na daara yi weet na kër yi weet na yëgal ne tey ji fépp weet ku mel ne Sëriñ Saaliw amatul Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw sunu cër yi weet na xol yi weet na daara yi weet na kër yi weet na yëgal ne tey ji fépp weet
ku mel ne sëriñ Saliou amatul donga yi tey ji ñàkk nan ndeysaan mag ñi kasaaka ñàkk nañ sëriñ Saliou donga yi tey ji ñàkk nañ sëriñ Saliou mag ñi kasaaka ñàkk nañ donga yi tey ji ñàkk nañ mag ñi kasaaka ñàkk nañ fu ñuy jëleeti sëriñ Saliou fu ñuy jëleeti sëriñ Saliou fu ñuy jëleeti sëriñ Saliou waaja daa fo bi ko nekka tam-tamal bu yëglu woon duñu fi des alay sak Sadio bu yëglu woon duñu fi des wallahi kon nu dem mu des sëriñ Saliou nax nanu moom kat ba ni fees nu des fi nun ku ñuy desal demam gi daarey fi nun sëriñ Saliou sa dem gi daarey fi nun sëriñ Saliou Mbacké demam gi daarey fi nun wax li tax mu rëy fi nun danoo bëggoon mu sax fi nun noom ngërëm te amalal su ko defee nu ami doom yëkkati leen indi fi moom mu defari baay defari doom lan mébétoon na ngi yàggul alhamdulillahi ndegam nun la mujjee ci ay loxoom sëriñ Saliou nu desi tam caam xelam wallahi lii doy na ngëneel kuy dund war nay xalaat at yi di teew aka dem te xam ne am na ci am at moos ca lay faatu at mu ne def fukki weer ak ñaar di dee ka teru dang ne ca taafeere weer fekk ca ngay faatu at mu ne def fukki weer ak ñaar di dee ka teru dang ne ca taafeere weer fekk ca ngay faatu weer wu ne def ayu bis yooyu faw bés dana ñëw boo xam ne mooy sa sarax mbaa boog ci ngay faatu te bis bu ñëw wala weer mbaa waxtu wala semaine kem loola jóg na ci saw fan ba ngay faatu ku denc téeméer te bis boo jàll teggi dërëm jeex ga dalay bet farlul ci ibaadaatu ku am juróom fukki at yoo xam ne dem na ba teg loo bañ a dee nang ca jóg sa dunda ngay jeex si yaram wi ngay yafale kontak di raaya ka diw suuf rek a koy mujje ak sax yi ginnaaw faatu yaram wi ngay xont ak di yàgg ak di raaya ka diw suuf rek a koy mujje ak sax yi ginnaaw faatu xari jógal ta xalaat adduna tey fi xew ni muy doxee ak caboon kat am naag wuute fàtte kabon fàtte dee rek kay waral ni ta bew gon ko nag fàtte dee kenn dootu reew aka bew gon ko nag fàtte dee kenn dootu am lu ko saf kenn dootu am lu ko soofi dee waral ku ne sew yow loo man ittale bis yow loo amamin ñàkk bis yow loo wer-werit wopp bis loo wax waxit ne sa law yow loo man ittale bis yow loo amamin ñàkk bis yow loo wer-werit wopp bis loo wax waxit ne sa law yow loo man ittale bis yow loo amamin ñàkk bis yow loo wer-werit wopp bis loo wax waxit ne sa law yow loo man ittale bis loo amamin ñàkk bis loo wer-werit wopp bis loo wax waxit ne sa law loo wer-werit wopp bis loo wax waxit ne sa law la ilaha illallah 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 la ilaha illallah
لا إله إلا الله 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 سبحان الله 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 إلا الله أدنى فال ورينين له jarul jambi defal dilayo aduna fal wari nen la jarul jambi defal dilayo aduna fal wari nen la jarul jambi defal dilayo no ngi ñaan fal delu ñaan yal na ñaan ni nango no ngi ñaan fal delu ñaan yal na ñaani nango Cheikh Ibrahima Fall noo ngi ñaan Fall ci sang baax a joy jam ñi fajo barke Cheikh yal na Sëñ Tuubaa nangu li nu fi wax ci ay bayit néew ko bari dafa lépp loolu de mënatuma ci dara waaye jàngkat yaa ngi nii sëñ Mortala ngi nii uma maqaamam di la woo waaye murid yi ñooma woo ne tawatal te bunu woo sawle mi ñay wow xarnu bi tey jii ma wax bani tare ngir yaa ma def antal pare yaa fa bi xam-xam ni reet ci sama xol ci xarnu bi te bul ma tàng xam lu ci ñaan ngir lii ma bon tey ku añaan murid yi yëkk ko ñaan ngir ba nga dekkal xarnu bi jooy perantal la ni jooy boonu fobu leenu ne wooy ku nu yefal bande fi kuy mu dellu naatal xarnu bi gisunu yaay tanoo ngiraam ku ñàkk yaay day namp maam buural te boot nu ngal la daam roggi nu mboolem xarnu bi bal sa doom yi yépp boot ñoomin ñu boot seenu njaboot ku mënta boot nga jox ko mboot ndax yàlla naatal xarnu bi wuy nu ni wuy noo ka torox yalwaan amoo ku la sarax garab bu daanoo xob ya lax bambaay nda njaama xarnu bi garab gu mag bu ne jirim garab yu ndaw yi di jirim meññen masay mbir ma lëm lii rek kadal waa xarnu bi allahu akbar allahu akbaru samaan
jamono moo mën a safaan xéwal yi daf daa wala ngaan ci da bi booleem xarnu bi nu far wàññeeku tagg daam ngir moonu may lu jom bi maam boole murid yi daw diraam ak cantoor waa xarnu bi sëñ Bamba yaa diw mbambulaan ku la soobu dootu ñaani naan ku mandi day ji mbaani teen say kaasa mandal xarnu bi géejug ikam gindaa dëtëm dani ko secc moom ñoñam mëseefu caa nandal ku xam toqem bi doy na xarnu bi luum loona foreewe yoon raam loona kàngam yi fi woon sëriñ bi daane na mbër yi fi ne woon nuroom amul ci xarnu bi sëñ Bamba yaa bari njariñ fëriñ nga wute nga këriñ sëriñ si yaa di seen sëriñ yaa mën a leeral xarnu bi sëriñ si ñoo doon fatafoor sondeel du mel ne lumière borom Tuuba jant la woon faw xana weer leeram gi dar na xarnu bi billahi weeru nan ci yow ngoy nan ci yow lu mën a xew ne xurwatul wusxa du sew dee su ko dog ci xarnu bi sëñ Bamba yaay ngën ji keno sa jën yi doy na nuy dono soo doon fetal dég kënu say bala mokkal xarnu bi sorob dëggoom la leen ni naat ca doqi góor ña nuy sanaat ñëpp ne nu tallali baat kenn yënguwul ci xarnu bi mu jàll toog ca gàngu naay bur yàlla rangu koy médaay diiwaan ña jox ko seeni gaay keroog la te xarnu bi billahi Bamba dim keleng moo jàpp saytaane weleng bëtër ko den di ca gabong ñibbisi wax ko xarnu bi xeetaltu fil bahri layin kab kabo nan bu lamin mahal lamini wal lamin moo ko waxoon waa xarnu bi mahal lamini wal lamin moo ko waxoon waa xarnu mi mindee fii yaa leen fali buur ku ma sa xëy taal mba boor di xel yaa taaju foor fajoon nga jooy xarnu bi nopp lu jil liin yàlla gërëm na la ak lamin yeneen gërëm la naak ñeneen ak xulafa muy xarnu bi jëlal sa bong te dem fanaan diggante kaw sarak ginaan borom Tuuba nokkil ta lekk nak ta naan jaajëf defar nga xarnu bi borom Tuuba nokkil ta lekk nak ta naan jëjëf jaajëf defar nga xarnu bi yàlla sëriñ bi nangu am na ko ful sotti ko ci kaw sunu waajur bi nga xam ne moom moo tax a daje di ko fàttaliku yooyu juru sëriñ Usmaan bi nga xam ne bis bi fu mu ñëwee mu wax ma ko waaye may galfan ba teewe gi du mën a nekk tey jiit damaa jaayante rek ñëw maa ngi ko koy wax bi ñuy déggante ne ko danaa ñëw waaye xam naa du ma mën a guddee ndax yitte yu bari yu ma nekkaat mu yitte sëriñ bi rek sëriñ Jili Mbàkke moom sëriñ Mbàkke Madina téereb sëñ Tuubaa bu mag boobu bii di fulkul mashoon weeru koor wépp ma di ko jàngal fu tàkkusaan jote ba ndogu jot yooya di laaj dallu di laaj xool waqa fii bi ma ko waxee ma ne ko danaa ñëw waaye gëwuma guddee gi mën a nekk mu ne ma woon 1 heure dana baax ba 2 heures maa ngi ko doon wax naan ko sax heure bu ko gën a wàcc a baax waaye moom day sama mag di sama lépp di jëmm ju baax te fi mu ne defe naa 3 heures du matin bu jotul jege na kon loolu moo sabab njàng mi ni mu waroon a tollu nii waaye yoon yemul ci benn maa ngi nuyu shérif bu baax a baax a baax di ko jox wàccuwaayam di ko siyaare ngir jëmmi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jëmmi sëñ Tuubaa te di ko ñaanal suñu borom mi nga xam ne dara tëwu ko te lu ko soob def moom mi nga xam ne mooy fa'aalun limaa yuriid ma ko wax lu ko soob rek mu def yàlla na ko soob mu yàggal la lool te lépp ak wér gunge ko ba li ngeen yéenee liggéey ci lislaam liggéeyal ko seen maam yu tedd yooyee lépp ngeen def ko nu kawee seen njort te lépp dëppoo ngërëm ñu ne noo ngi sàkku ñaan ci liggéey Sëñ Tuubaa bii mu nuy liggéeyloo ngeen ñaanal nu ba nu def liggéey bi ni mu ko bëggee moom sëriñ bi te bokk yiw wi ak taalibe yi maa ngi siyaare sama mbokki jàngkati xasaayid yi sëñ Cerno ma fi fekk mi bàyyi sëñ Latir mi ni mu ko waxee rek la demee sama mag sama xarita ak mbokkam yu baax yi mu àndal njàng mi neex lool nga xam ne déglu gi moom dàqaloon sax jàng gi yàlla na yàgg barki sëriñ Tuubaa siyaare bu baax sëñ Mortala
Samb mi nga xam ne moom it mooy bëgg a wéyal ak ñi nga xam ne ñoo ci des ñëpp rek te di leen ñaanal di sàkku ñaan Cheikh Sada dafa mel ne gis naa ko fi moom day soppe bu ñu xam waaye nag xol lay gisee moom dafa noo sopp ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ji ñuy nekk li waxam ji mu wax rasulillahi daf noo sopp ba nu xam ko waaye loola rek la ñuy yëgaat ci sa jëmm moom sëñ on daa mais ca rajo ba maa ngi leen di siyaare sëñ Ousmane maa ngi ñaan bis bi yàgg am nga yàgg ko woote ñu yàgg la cee wuy si ku xool mbooloo mi ni mu demee tekk ji nit ñi def tekk ba weñ sax bu doon naaw nga dégg ko mooy wane li ñuy wax mi ngi dugg ci seen xol yi te loolu rek am njariñ dama mës a dégg ci jàngkat mu ne jàng nit ñi fecc ak jàng nit ñi jooy bokkunu te lu jóge ci xol rek dugg ci xol lii ñuy defal sëñ Ousmane dañ ko yéene ko sunu wayjur woowee jiitu di ko tibbee ci sunu xol kon yëg ko mënta ñàkk loolu rek yéen it moo leen dal ba ngeen di ko yëg nii baas bi ne tekk ku ko seetlu xam ne li ñuy wax yëg ngeen ko ngir jëm yàlla kon su yëgi jullit ñi bokkee daje rek mooy suñu borom nangu na li ñuy def kon yàlla na ko sotti ci kaw jëmm joojee tax ñu daje nga rafet ci njort bu baax sëñ Ousmane taxmis bii ñu jàng ba mu des tuuti ci cat li ñu biral ko sëriñ bi dafay wax ne téeméeri junni ati njëggal la su daanoo di téeméeri junni ati ayaab tiyaaba soo ko dégloo ba mu daanu yàlla na ko sëriñ bi sotti rajo xasee